abonné leen chaîne Mef7 TV bës leen cloche de notification bi ndax saa bu ñu dugalee vidéo ngeen mën ci jot automatiquement. nu ma lay filmé da ngaa mën a woy rek da nga téye almadi bi jamono yi. ah dama téye. non dama ko wax loo. da nga aay léegi fi mu nekk nii bàyyi naa woykat yëpp maa ngi ci yow parce que xale day ànd ak xale ñu màggandoo. comprendre nga mais doo fi toll di wuyootu ay ñoo xamante ne dem nañ à la fond dañ la fi bàyyi maa ngi yow fi mu nekk nii ba ala abat ba leen abat léegi nag ah Sénégalais yi. ngir yàlla benn sëriñ dana ma dafa ma mujjee ne ma sooy jébalu sëriñ da ngay jébalu fi nga tollool génération ndax ngeen àndandoo. mais fi mu nekk nii man jébalu naa si Bambaly. ndax ma ànd ak moom. Mbaye wax ma wax Mbaye. Mbaye la yow Mbaye. tey nga ma def sa xarit rek dama ñu jébalu. sama xarit la wax na man wax naa Matar Subatel ne da ngaa mën a woy kon wax naa ko man amul may ragal. non mënuma dara. non da nga ba pare xam nga moom man kii fort bi nga am nga ñëw alma bi jot nga toj ko nga woy single bi nga xamante ne mi ngi toj àdduna te single rek la de. mais àdduna moom liy toj yàlla rek ko xama moom dañuy jéem a góorgóorlu rek. li ñu war daal la ñuy def. bu ñu santee kaay way ñu way. bu ñu santee defal li ñu def. liy toj nag. ak liy dem ak li nit ñi di bëgg. loolu moom yàlla la. dëgg yàlla. yàlla suñu borom. ba tax nag bu kenn sonn. mbir yi bàyyi leen koog yàlla suñu borom. lu war a am rek ay am. man mënuma dara. mais non mais am nga dégg naa yaa ngi def album ay enregistré album dégg naa. non instant bii nii maag Subatel ñu ngi ci ay projets yi doy waar xam nga Subatel tout est possible. Matar Diop Subatel. ak équipe Subatel lépp di ko wër. ñooñu dañoo def seeni résultats seeni preuve. ñëpp teg nañ ci seen bët. te Matar mooy koo xamante ne dafa ñeme relever. ça Matar dafa ñeme relever défi. incha allah. ñene woon ñëpp lan moo tax Bambaly dem Subatel. non dinañ ne yéex naa dem Subatel. loolu man maa ko wax. Bambaly lan moo tax doo tontu da ngay liggéey rek mais yow doo tontu fan nga jëlee loolu. lu ma nee wax looy wax. fan nga ji non dañ lay kii woon naan Bambaly def lii Bambaly mais da ngay topp rek. mais est-ce que xam nga ne ba léegi waxaloo guñ ma dara lu garaaw ah parce que am na ñu fi nekk ñoo xamante ne li ñu dégg moo gën a garaaw téeméer ji noonu li Bambaly dégg. kon man su ma déggee yenn yi nii. ci koo xamante ne da nga ne ci yoon. lan ngay wax. te bu ma demoon ba toll fi ma bëgg toll sax jarul may wax. parce que àdduna moo demee noonu. xam nga am na ñuy wax moo xam lu baax la ñuy wax. wala lu bon la ñuy wax. waaye daal lépp lu ci munti am. nit ku ne na nga xam li la war. man ay wax waruma. li ma war mooy Bambaly na lañ ko xamee. ay way. man xamee ñu ma ci ay wax. te ci ay way lañ ma xamee. la laay wax. lan ngay kii rek. la laay wax. man lu ma war a wax dama ko war a way. loolu kese la. nga woy ku mel ne Serif Tilala muy toj dëkk bi kookal la. Serif Tilala kooku su ma wóorale papa la woon. moom nag ñu naan nag sa jóor la su ma ni dalay may xaalis ak yooyu. non man Sidi Tilala laa way. Sidi Tilala. Sidi Tilala laa way Sidi Tilala taalibe Chérif Abdourahmane Fall Tilala la. Sidi Tilala dafa doon sama mag ju baax joo xamante ne. moom musul ñëw sama soirée musul ñëw sama prestation musul ñëw sama dara. bi may répété. la ñëw jàkkaarloog man di ma xool di reetaan pour la première fois mu may gis may téye micro ci kaw seen. man ma koy tooñ naan ko déggal Sidi. kon Sidi Tilala noonu. yàlla dogal ku ko déglu mu neex la. xaw ma sax nu mu demee. mais dafa dinaa nag ay sa mi lay defal lu nekk ak yooyu. di profité di ziar waa kër Chérif Abdourahmane Fall Tilala yëpp. waaw ndaxte njabootu Mapenda ak njabootu Chérif Tilala benn lañu. loolu du tey. xam nga mais daal Tilala bi daal saf na sàpp daal ñëpp. ana Mapenda keroog jël naa ko mu wax si yéen lu rafet ndeysaan. Maps mu wax si lu rafet mu ne non dama ko bëgg. Maps daa dawoon. daa gàddaayoon daw. jël vol dem Europe parce que comme que Bambaly yi ñu fi di yëngal ak yooyu. mu gis ne xajatu fi quoi. mais wax na am na benn lenn mu wax ba ñëpp partagé woon nañ ko. nee na xaw ma yéen ñëpp yow Bambaly. dafa tudd sax ne ma Bambaly Mandiaye Seck Wally Seck bala maa voyage dinañ toog est-ce que loolu am na. waaw mais loolu wax kilifa la. mais moom lu mel dafa demaat de. loolu non moom ci boppam du toog day am lu muy dem di ñëwaat. xam nga day dem di ñëwaat rek. de toute façon loolu ci boppam bu ko waxee dafay am. te wax dëgg yàlla sax nag dafa amul li tax.
ñu war a sénégalais yi war a jàpp ne dañoo war a toog di réunion mais ne problème dafa am problème amul. problème amul. fu wax ji yegg. yéen la ak ñi nga xamante ne ñoo nekk maanaam. Adamo la. ca ñenn soppe yi xam nga soppe moom. Adamo la de. soppe la rek. du man de. ku ci nekk ak xol bi ngay demee. xam nga. bàyyil tooñ. ak bi la Adamo la. soppe yi daal xam nga. mooy loolu. ak site internet yi nga xamante ne lu ne la ñu bind ci aggravé. mais amul problème. kin fat place bii passé. damaa joué première partie ak sama orchestre. Wally Seck ñëw joué ak orchestre. waaw mais. daa am lu Wally wax daa am lu Wally wax. bu leen ko déggee noo xamante ne. dafay négatif ba ngeen di accentuer wu foofu. genre xëy na bëgg na xamal que ne. moom da koy neex mu gis ma def loolu. da cee ànd. da cee ànd. xëy na loolu la bëgg a wax. mais yéen itam bu leen ko jàppee neneen loolu garaaw. waaw lan moo tax bëgg ay wax. waaw Mbaye lan la doy ay wax. man dama jaaxal non la laa doy ay wax. sama téléphone bi de sama téléphone. da nga xew ma xalaat Almadi fi mu nekk nii yaa ngi koy teg. xaw ma fan laa jëm ak Mbaye mii. non ba pare xaw ma lan la da ngaa ñëw Bamba da nga ñëw Almadi rek amal yëpp xam ni Bamba day commencé léegi teg parfois. Almadi daaw communication la wax naa TFM ko publicité. TFM mu lan. daaw ba léegi maa ngi Almadi man villa Cristal. non mais bii moom bii da nga fay ñëw bi su suba si sa première 5 la ko Sénégal yëpp xam. waaw parce que boobu c'est très normal c'était ma première sortie ba ma demee suba teel ak léegi. am fii ak suba teel bi ma nekkee suba teel def na 4 mois. sama première sortie c'est tout à fait normal que bon ñu xam ko et puis c'était une soirée boo xamante ne neexoon na. gars yi dañ ko pare nag ci 3 jours la ñu pare soirée bi. ci ñetti fan. la ñu pare soirée bi. bëggoon naa nag ñu jël ko def mu def recul benn 1 mois. mais xam nga gars yi moom man buñ ma santee rek damay def. ci 3 jours lañ ko pare soirée bi ñëw neex. plaisir démb maa ngi woon gaynde spécial Noël. waaw dégg naa tamit démb feesoon na dell. non gaynde démb toj na beneen affaire loolu. mercredi le 28. ginnaaw suba maa ngi 5 encore Almadi. le 30 maa ngi joué concert place du souvenir. yaa may dégg su ma joué concert place du souvenir damay enchaîner timis dem joué ji soirée. même soir bi le 30 bi. le premier. da ngay waaru. mais yaa ngi lii say commentaire dafa gëm boppam booy bi dafa gëm boppam booy bi dafa gëm boppam booy bi du wax booy bi dafa gëm boppam kan ngay dégg. àdduna ko moom àdduna ko moom. yàlla. yàlla ko moom. jeex na. ku ñu sàkk. yàlla. que yow amul benn problème ak béykat. ban problème laa amee ñoom mun maa ma ñoom problème parce que xam nga. Bambaly tey mu ngi Sénégal. am na ñu ma fi fekk. am na ñoo xamante ne man fii lañ ma fekk. Sénégal de lañ ne. mu doon nag loo xamante ne dafa yaatu. ku ci nekk mën a ñëw jël sa wërsëg. te kenn du sonal kenn du yàqal kenn. waaw léegi lu ci jar xëccoo lu ci jar jotee. xam nga rek. ay woy micro la de du ay paaka ak pistolet yaakaar naa. da ngay am benn da ngay am façon communication boo xamante dafa doy waar communication boo xamante ne waa Sénégal foofu la ñu bëri gëmee. ba après wax yooyu sax la ñuy partage chaque jour ak ñaan te ñu naan sa diggante ak Wally gën leen amul benn problème dafa am carrière am ma am sama carrière. man sama kii boobu laa gëm ma ko ñu ne kon da ngeen am problème amuñu problème xam nga wax ju bu bëri ba communiquer boo xamante ne dafa doy waar. non pour ñi nga xamante ne juste que nañu bàyyi dinaan diw jàppalewul mbokkam diw jàppalewul kii loolu baaxul. dool ma baal wàññil ma son bi ngir yàlla. parce que li may wax nii daf ma ñor quoi. dafa am loo xamante ne sénégalais yi du ñëpp gaa mais dafa am ñoo xamante ne dañ ko war a éviter. ay diw du jàppale ay mbokkam ak yooyu. non loolu amul c'est faux. mais sa xarit non dugguma sujet boobu mais dama lay expliquer rek juste. li tax ma waxee cadre boobu. dama bëgg. bu gis même bu dee benn fan. man suma bopp laa mën a waxal. Wally yéegal na ma ci kaw seen ne kii de sama rakk la moo tudd diw. bu dee benn fan xaalisam. jël na ko def ko ci samay mbir kon kooku du ma ne jàppale wu. ça n'a rien à voir. ku am carrière am yow nga am sa carrière nga war a liggéey. comprendre si kay. parce que man Bambaly sama papa bi ma jur sax. du ma nangu mu yoral ma sama carrière man di ma defaral lépp du ma ko nangu.
nit boo nekkee góor yàlla da ngay ñefe ñefel sa bopp c'est tout simplement ça kon ñi nga xamante ne nag dañoo topp di wax ci Wally tout le temps yooyu noonu moo tax ma ne leen bu leen ko jëlee foofu ay mbokk lañu suñu mag la suñu kilifa la man Bambaly ma ne sóoraale wu ma ko suma yoon calculé wu ma ko sama yoon parce que xam tax dama ko jàppee ni mag ni kilifa te mën naa def suma carrière nekk ci di góorgóorlu li ma war a am ma am ko mais teewul dañ naan rakk Wally ngi nii comme naa ni sige loolu kese la mais waruñu ko jàppee neneen taw yi affaire yi xam nga dina non c'est que diw toog na nii Mandiaye li mu wax dara nekku ci am na plein droit wax lu ko neex envers deretam mais waruñu ko jël taw yi ko dinaan ay non c'est que lii c'est que la c'est que mais dañ ne Bambaly si boppam dafa mel ne après dafa complice la jubóowul ak Mandiaye moo tax. Mandiaye jubóo ma waaw parce que yow lan moo tax nga wax lii ñaaw na de. non lan moo tax nga wax lii kii di métti lu fii yow ngay defar fii. non non déedéet man dama ne. je parle pour ñëpp. je parle pour ñëpp parce que Wally du Bambaly kese du Wally kese. du Bambaly kese du Mandiaye kese la xam. Wally bëri nay mbokk. Wally bëri na ñu ko wër. yaa ngi dégg musique pour ñi nga xamante ne yenn wax yi nga xamante ne amul solo. nit yi di ci focaliser wu. newul foofu. man Bambaly am naa plein droit toog bu ma neexee. ma gis Wally yàq ko lu ma neex. sama deret la. am na droit fekk ma fi ma toog mu yëkkati rek pes ma dama jaaral ni loolu yow kenn newu ci. waaw dañoo toll nag ci jamono joo xamante ne mënul ñàkk yenn waxee yenn détails yooyu tout ça mais dama ne affaire famille. ku ci kenn dugg Mandiaye rakku Wally la. Wally mooy suñu mag. te suñu mag lay mës a doon ñun bu ñu doon toj àdduna dem fu ne mënoo fexe ba Wally doon suñu mag kon am na yoo xamante ne buñ ko aggravé. bay jël toor di teg Mandiaye yu metti yooyu noonu di ko xas ak lu ne ñu yàq ko. non il faut arrêter ça. deretam la. deretam la. bien vrai que Wally Sénégal la ok. mais tamit munoo ne da ngaa bëgg Wally ba pare bañ Mandiaye. nañu arrêté loolu. c'est pas mon sens. buñ ko jàppee dara loo xamante ne tey jii xam nga day indi ay yeneen détails yu xamante ne. est-ce que ñu ngi lay xaar 2023 nga nekk ngay liggéey plan international. ah mais bien sûr parce que déjà Matar Diop Subatel ku ko xam ne moom au niveau international moom yàlla dogal na ne que grosse pointure la fa. jot naa liggéey fonkal yu bari. waa Matar moo yóbbu Wally Zénith. yéen a koy fàttaliku. moom yàgg naa liggéey ci ay événementiel yoo xamante ne c'est à l'extérieur. kon mën naa ne xoolal barki Demba Ndiaye Sidi dem na Italie. ànd ak orchestre bi toj Italie mu feesal ko dell. xam nga avec Subatel daal tout est possible. nee naa la. mbay benn wax laa lay dénk. ñi doon wax naan li tax ma dem Subatel dinañ ne yéex naa dem Subatel. mais nee nañ est-ce que bi nga demee Subatel ak léegi yaa ngi déggante ak Wally. maa ngi déggante ak Wally. avant album mi di génn. la ma woo ma dem këram déglu album son yëpp. kon affaire yi amul problème. ban problème mooy am. amul benn problème. waaw yéen a ko jaay problème yéen a jël di perdre seen temps di wax rek de ak ñi nga xamante ne amul lu ñu def toog di détaillé ci yoo xamante ne amul. bërki Demba Ndiaye balaa albumam bi di génn Sénégalais di ko dégg la ma woo këram ma dem déglu album bi A ba Z. waaye yéen li ngeen di wax nii dafa ñaaw sax ci déggin lan mooy am. musique day jeex musique ak famille du benn. musique day jeex mais famille dafa doon loo xamante ne du jeex. mais Mbaye Sy tamit wax na si lu faral na Wally de Mbaye Sy. Mbaye Sy lu mu wax. jël naa ko mu ne gis na ñëw na si kanamam ba sonn Wally di ko may Bambaly lu ne tey muy jékki di faral kii. j'ai pas compris. dañuy jëli Mbaye Sy ne Bambaly su waxee xawma kii Mandiaye su waxee loolu waxul lu am parce que yàgg nañ ko fee may oto yàgg nañ ko fee may xaalis warul gën di wax loolu. non xam nga moom laa leen expliqué. bu ñu nekkee di ci sori sax day indiwaat yeneen yu détails. mbay lépp ba léegi génnul ci faramaare bi. te dañuy ñaan yàlla jàmm ndaxte jàmm ci boppam mbirum famille loolooy mujj affaire showbiz bi day jeex. comprendre nga ku ci nekk nag mën nga génn wax mais teewul tôt ou tard on se retrouve.
yaa ngi si kaw tànk waale de. maa ci tànk waale. ah yaa ngi koy wax de. tànk waale comme. yaa ngi koy si tamit quoi parce que. waaye rek dafa nekk nii bëri na nit ñi bëgg nañ la ñu ngi leen say baal ñu ngi leen lay get TikTok bi yaa ko yor. ah waa affaire yi dafa garaaw de affaire bi nga war a. man sincèrement nga baal ma mais yow yi may dégg nii ci yow rek laa koy dégg. ah mais affaire bi mu ngi dégg. ci yow rek laa koy dégg. ah waaw yàlla baax na. ah bu fekkee loolu am na maa ngi waxoon da ngeen ko waxaat. bu fekkee loolu am na. man de yëguma ko wax dëgg yàlla. man daal xam naa ne li ma war a def maa ngi koy def. après bu jeexee jeex na l'essentiel daal. yàllaay maye. àdduna yàlla ko moom. jeexal tàkk.